xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Dieng di ancien directeur général bu ONAS démb lañ daan amal procès bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak société bii di Vigas cooloolee nu mu demee moom mooy que ne kii di docteur Cheikh Dieng ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabbee woon mu daal di nekk directeur général bu ONAS ñetti weer lañ ci tegoon ñu daal di koy jëlee ci poste boobee ñu ko tabboon li ni mel nag lu ko sababoon moom mooy akub coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak Cheikh Tidiane Dièye di ministre tutelam ci coow loolee kookee di docteur Cheikh Dieng dafa génnoon amal akub conférence de presse ngir daal di teggi tuuma ñu tegoon ci ndoddam te si li ni mel daa waxoon que ne entreprise bii di ONAS daa am ñaari entreprise yu nekk ci réewu Sénégal yi nga xam ne daa mel ni que ñoom ñoo ko daal di moom te ne entreprise yooyee du benn budut Vigas ak entreprise bi ñu dippee Delta ne ñaari entreprise yooyee luñ traité ak société bii di ONAS ci diggante atum 2021 jàpp atum 2024 boo ko doon génnee ci pourcentage moo ngi toll ci 56%. ginnaaw ba docteur Cheikh Dieng yëkkatee kàddu yooyee nag waa société bii di Vigas dañ ko porté woon plainte di ko toppee pour diffamation li ni mel nag moom moo sababoon démb ñu daan amal akub procès bi nga xam ne dafa jaar ci diggante docteur Cheikh Dieng ak entreprise bii di Vigas c'est li ni mel avocat wu société bii di Vigas ñoom li ñuy sàkku moom mooy kookee di docteur Cheikh Dieng daal di jébbal société bii di Vigas lu tolloog 200 millions de francs CFA si lu mu ko daal di diffamer publiquement waaye nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi daal dinay dàq délibéré bi maanaam jour bu mu war a joxe verdict bi le 28 mai 2025 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.